na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen. ok jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñooy siiwal sunu seen biir Darou Mouhty Vision Actu ñoo leen ñaan ngeen wéy di abonné baax a baax tey partage vidéo yi sunu seen biir Darou Mouhty Vision Actu actualité Sénégal ak information yi jëriñ incha allah nañ ci dugal yëpp leen wax ne bu fekkee gan nga ci page te abonné wa nga abonné te bés cloche notification bi ngir bépp vidéo ma dugal nga bokk ci njëkk a jot ndax loolu moo ñuy mën di jàppale kii gën a fees ci xibaar nag moo di kenn moo di Souleymane Syll Diop ca jotaayu RFM tey ci matin bi ki nga moo ñu njiiti réew mi di Macky Sall nag moom wax na bëggul randle maanaam bëggul reporter li nga xam moo di élection yi moom président Macky Sall bëggul loolu waaye bëggu ko tey bëggu ëllëg jamono ji may wax ak yow nii bëgg ko ku jegi ñoo ko woo ne ko mu reporter élection yi maanaam mu àndale ko dàq ko ba la 25 décembre am na ci ñu ne ko dinañu ñaxtu maanaam boole dina manifester ba tax ñu wax ne mu dàq ko benn fan wala ñaari fan waaye du am ci ñoo xam ne ci man lañ jaar ne amee na ko mu dakkal lii lépp di li wi teetar tout ça am na ci ñoo xam ne it ci penc bi maanaam ci pigle bi la ñu taxaw neen na Macky Sall dakkal li tuxal jongante yi ba noppi génnaat ci bés wicc daal di koy weddi ba noppi taxal ko Sénégal yi ba noppi daa ne saa Sénégal yi ñoo génn toj ba tax na am loolu lépp jën na fee am maanaam ñoom ñoo bëgg a def seeni jaaxum ba pare bëgg ko tax ñii di Sénégalais yi ñoom nag mbir yi mi ngi bëgg a leer yoon ñi yamaata ba yeneen info incha allah. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen.